asalaamaaleykum Gambia asalaamaaleykum mbokki askan wi man seen xarit seen doomi ndey Tut Ndaw maa ñëw tey rek di waxtaan ak yéen ci radio askani Gambia fii ci Gambia di waxtaan ci li nga xam ne moom moo di constitution analysis bi nga xam ne moom lañ leen di defal week bu jot ci talaata ci waxtu wi. balaa ñoo ubbi waxtaan bi mbokk yi ñu ngi leen a nuyu di nuyu déglukat yi askani Gambia radio bi yépp di nuyu suñ kilifa yi di si jiital président réew mi président Adama Barrow nguuram bi di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di nuyu góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi yépp ci biir réew mi ak ci biti réew. mbokk yi tey li ñu leen indil muy lii nga xam ne di constitutional analysis tey nekk lii nga xam ne moom moo di épisode 1 ñu ñëw rek indil leen lii nga xam ne moom moo di analysis bi nga xam ne dañoo compare lii nga xam ne moom moo di 1997 constitution bi nga xam ne moom la ñoo doxalee si biir réewi Gambia si jamono ji depuis 1997 ba léegi. ñu leen ay indil tamit lii nga xam ne moom moo di 2020 draft constitution bi nga xam ne moom la askan bi di yaakaar pour jot si di leen indil tamit li nga xam ne moom moo waral lii nga xam ne moom moo di yaakaar googu lu tax ñu am ko si ne moom moo ñu gën a dimbale. boo koy lii nga xam ne moom moo di 1997 constitution bi ba tey mu nekk constitution boo xam ne ñu ngi ko jàllale woon ci réewi Gambia mu nekk suñ constitution si lii nga xam ne mooy atum 1997 gannaaw bu ñu demee référendum in 1996 ki nga xam ne moom mooy woon njiiti réew si jamono boobu di président Yahya Jammeh bi nga xamante ne gagné nañ ko ba léegi ci constitution bi nga xam ne gagné na référendum bi mu nekk into force moom la ñoo doxee ba fiñ toll nii. mbokk yi nag kon dañ ne réew dafaa dox te jamono day wécceeku kon moo tax jar na pour ñu wécci doxalin wécci demin si li nga xam ne nag moom moo di constitution yi Gambia bi nga xam ne muy 1997 constitution bi ñoo doxee lii nga xam ne li gën a li wér ci li nga xam ne indi na ko moo di lan mooy constitution bi nga xam ne wax na ne doomi Gambie yi nga xam ne ñoom ñoo dem taxaw ote si référendum jàllale li nga xam ne moom moo di constitution bi wax na nañ li nga xam ne loolu lañ bëgg pour ñu ilifee leen ko te constitution bi nga xam ne moom moo di constitution bi nga xam ne moom moo di 1997 constitution bi dafa war a nekk loo xam ne dafa ëmb lépp loo nga xam ne good governance la maanaam doxalini réew boo xam ne jaar na yoon bu jaar yoon bu óor te boo xam ne buy yóbbu society maanaam dëkkin bi kanam mu ne suñ yaakaar ak suñ bugga ci li nga xam ne moom lañ wane ci lii muy constitution boobu mu ne moon kon loolu dañ ko war a def ci li nga xam ne moom mooy tabax réew mi moom moo di joxe li nga xam ne moom moo di joxe suñ boppa moom suñ boppa waaye nag mooy tamit li nga xam ne xewoon na fi maanaam toog si biir réew mi toog si biir nguur gi at yàgga maanaam li ñoo wax self perpetuating rule bi nga xam ne xewoon na fi loolu mu nekkal li nga xam ne dafa indi maanaam yaxanal sa liggéey si biir nguuri présidence bi yàq sa liggéey si biir nguuri state bi maanaam ci office of the president yàgg faa nekk bi yàq sa liggéey yàq sa boppa
ba gom yoo xam ne waruloo ko gom sa bopp sax kon loolu mooy li nga xam ne moom la Gambien si pare daga bés ni ki bés booba muy li nga xam ne mu ngi ñëw ak nguur gi nga xam ne wécci woon nañ ko fii si 22 July 1994 mbokk yi ci tënk rek li tax ma indi loolu ba tey maa ngi leen a fàttali rek na nga xam ne loolu la constitution bi indi woon ci 1996 bi nga xamante ne sànni nañ ko référendum August 1996 mu ne mu start in 1997 ñu ko woowee 1997 constitution waaye ba nga xamante ne jàll na lan moo ci xew ki nga xam ne moom moo indi constitution boobu muy professeur former président Yaya Jammeh bi mu indee lii nga xam ne moom moo di constitution bu ees bii muy 1997 constitution bi ak li nga xam ne wax na ko fii yëpp ne lii nga xam ne li fi xewoon loolu la ñëw pour dindi mbokk yi gis nañ ne ba nga xamante ne toog na si nguur gi gannaaw bu ma leen jàngal lu ma leen liiral nii ci nga xam ne moo nekk ci boppi constitution yi Gambia bi lii nga xam ne rek pàcc bu ndaw la rek si li nga xam ne loolu la wax sax li nga ma leen wax nii yëpp maanaam li fi xewoon ci gannaaw balaa moom moo ñëw ak yàgg fi ci nguur ak yàq liggéey nguur yàq liggéey président bi dem ba comme ne dëkk bi sa dëkk la loolu yëpp ana nu mu mujjee si mujjanteel ga dafa mel ni ñun gis nañ ko tamit ba tey si moom te loolu tax Gambien si ànd ak moom yëpp ñu wécci def ay wécci yooyu ñu def maanaam mu ne constitution bi daf ñu war a jox li nga xam ne mooy di fundamental law constitution bi moo di nga xam ne daf ñu war a digëral suñ àndoo am li nga xam ne moom moo di suñ freedom maanaam suñ ubbite suñ li nga xam ne mooy suñ yelleef li nga xam ne moom mooy suñ jàpp ñi nga xam ne moom mooy liggéeyal nguur gi liggéeyal askan bi ñu mun leen a am fu ñu leen teg am fu ñu leen jàppee am fu ñu leen xoolee ku fi ci def loo xam ndax tudd noonu ñu teg mun laa teg daan mu ne lii nga xam ne ba tey moom moo di constitution bi daf ñoo jox li nga xam ne moom suñ boppa mu ne fundamental rights and freedoms si nekk si constitution bi yëpp ak respect ak observance of li nga xam ne moom moo di yoon ak yoonal kon lii yëpp mu nekk li nga xam ne di constitution garanti nañu démocratie garanti nañu li nga xam ne moom mooy di li nit ñi bugga waaye garanti nañu li nga xam ne tamit moom mooy di banxaasi nguur yi ñu liggéey ñu doxalin boo xam ne kenn ku si nekk da ngaa def li nga war a def muy di judiciary di executive and legislature def sa liggéey with independence def sa liggéey without fear ak favor maanaam ci ragal ak ci béppa njuuj njaaj liggéey bu rafet waaye tamit am li nga xam ne moom la ñuy wax checks and balance ñu laa mun a xool di ngay xoole di la seet ngay seetal yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne lii di constitution bi 1997 indi na ko ci li nga xam ne moom lañ signé mu nekk 16 January 1997 si la commencé kon loolu moo ñu jox li nga xam ne moom moo di constitution 1997 waaye gannaaw bu nga xamee ne mbokk yi amee nañ fa constitution boobu nga xam ne moom moo di 1997 constitution bi ñuy ko liggéeyee ci ñaar fukki at ak ñaari former président Yaya Jammeh li ci xew yëpp xam nañ ko li ci xew yëpp gis nañ ko ba Gambien si manko dañ bugg a wécci si 2016 ba nga xamante ne wécceeku am na si 2016 ñu ñëw indil ñu li nga xam ne ba tey moom moo di lan ki nga xam ne moom moo di président biñ fi am tey muy président Adama Barrow mu toog fii si li nga xam ne moom moo di December 2016 mu toog fii ñu inauguré ko si 2017 January mu nekk fa ba léegi kon li nga xam ne nag gannaaw bu ñu amee kooku nga xam ne moom moo di ñetteeli président si réewi Gambia gannaaw bu ñu fa amee ñaar fukki at ak ñaar ci nguuri président Yaya Jammeh dañ wax ne dañ soxla beneen constitution boo xam ne moom tam muy gën a dëgëral nga xam ne li ma leen fi jàngal sànq yëpp ci 1997 constitution bi nga xam ne moom la président Jammeh indi woon daf ñu wax li leer tëral ñu li leer waaye dafa am yoo xam ne moo jalgati loolu ba tax mënuñ woon a am loolu ndax ku nekk xam na ne good governance transparency accountability fundamental rights and freedom ku nekk xam na ne yooyu yëpp soo gisee 1997 constitution bi indi
indi justice indi probity yooyu yëpp indi ko ma ne indi participatory democracy indi separation of powers yooyu yëpp boo gisee mu indi ko pour jëm kanam muy democratic country waaye ci biir loolu am na yeneen luwaa yu nekk ci biir yoo xam ne jalgati nañ ko ba mënuñ ko woon a am kon loolu moo waral li nga xam ne indi nañ 2020 draft bi nga xam ne the Constitutional Review Commission bu ñoo ooyee CRC 2020 draft constitution moom la nguuri président Adama Barrow sant liggéey jox leen lu ëpp téeméeri million ak fukki million ak juróom-benn muy 116 million dalasis pour ñu def liggéey boobu ñu dem si néegi député yi mandargal leen pour ñu def liggéey boobu noonu bañ defee liggéey boobu noonu saytu ko si ñaari at dem jokku Gambien si biir réew mi ak si biti réew waxtaan ak ñoom jël seeni xam-xam jël seeni xalaat ak seeni xel boole liggéey boobu noonu indi ko bañ ko indee ñu dal di ko jébale bañ ko jébalee loolu nga xam ne muy dugg si parlement bi si atum 2021 ñu dem ci lii nga xam ne moom moo di parlement bi ñu dal di ko vote ñu dal di ko war ko hôtel pour mu am war a am force lii nga xam ne moom moo di introduction reading bañ ko defee ñaar fukki député ak ñetta yooyu nga xam ne ñu nga àndoon ak président Adama Barrow ñoo ko daaneel te loolu li tax loolu am mooy ne kon président Adama Barrow bu mu ñëwee foofu kon lii nga xam ne moom moo di constitution 2020 draft constitution bi nga xam ne nguuram sant nañ ko bokk na ci reforms yi nga xam ne muy institution reforms yi nga xam ne war nañ koo def ñu boobu bokk na si ñu santaane ko liggéey ko fay si xaalis boobu noonu jokk ci Gambien si xel yëpp ñëw ci ak xalaat yi mu naax saay kon gannaaw bu loolu amee ñu nekk nag continuer si 1997 constitution bi nga xam ne moom lañ jalgati woon ba mu dëgëral fi président mu war fee mun a nekk ñaar fukki at ak ñaar kon loolu mu mel ni moom lañ nguuri président Adama Barrow nekkee di ko liggéeyee te mu nekk loo xam ne duñ bugga la mu nekk loo xam ne du ñoo liggéeyee la parce que li nga xam ne loolu lañ war a def ba Gambia am beneen constitution bu ees ba léegi ñu ngi si li ngay li ñoo ooyee constitutional impasse suñ ko waxee mooy mënuñoo génn ci liñ ne woon dem ci lu ees ñu nga taxaw fañ taxawoon ba léegi donte am nañ lu ees loo xam ne tey ñoom suñ ko jiite woon ote ko yeneen opposition yi toppaleen si biir parlement bi ndax ñeneen ñi bugga nañ ko ñoom rek ñoo ko bañ ci ay yoo xam ne maanaam président bi at bu njëkk a beeg te nañ ñëw ci loolu at yu njëkk yi juróomi at yu njëkk yi warut a bokk ak juróomi at yu mujjee yi war naa bokk ak warut a bokk ak ci yooyu lañ nekk ak yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir ba tax nañu am lii nga xam ne moom moo di constitutional impasse waaye mbokk yi tey rek li ma leen a indil mooy dama leen a waxal rek ci li nga xam ne moom mooy mbir yi nga xam ne tax na ba mënuñoo am constitution bu ees fan la ci nguuri président Adama Barrow bi toolu ba tax ñun mënuñoo am constitution bu ees ndax gis nañ dem nañ ba ci biir sax ñu defar seen constitution yi boppa bu ñoo ooyee di executive constitution ñu defar ko si biir cabinet bi ñu indi ko ñu dañ ko waroon a yóbbu sax ci néegi député yi waroon koo table 27 of November 2024 bii yàlla def munta dem ñu announce ne cancel nañ pour indi ko si néegi député yi waaye waxuñ kañ lañ koo indiwaat waaye ànd ak loolu yëpp ñun li ñoo wax mooy liggéey boobu nekkul liggéey boo xam ne Gambien si yëpp maanaam bokk nañ ci nekkul liggéey boo xam ne xeli Gambien si yëpp dugg na ci comme bi nga xam ne moom moo di 2020 bi nga xam ne Constitutional Review Commission ñoom ñoo ko defar jokk ci Gambien si cabinet parlement bi mandargal leen ñoom ñi nga xam ne ñooy exécutif ñoom ñoo ko santaane te ñooñu liñ ci def mooy li nga xam ne loolu lañ gëm ne loolu la du ëpp si Gambien si bugga kon mbokk yi buñ demee si lii nga xam ne moom moo di draft constitution 2020 ñu xool ko ak li nga xam ne moom moo di constitution 2020 bi 2020 ak
draft constitution in 2020 ak 1997 constitution mbokk yi liñ bugg a indi rek ñu bàyyi ko xel mooy constitution moom mooy téere bi nga xam ne mooy téere bi gën a màgg si luwaay réew mi lépp luwaa buñ indi bépp luwaa buñ indi tem am conflict ak li nga xam ne moom moo di constitution bi moo war a taxaw kon moo tax constitution bi dafa ñëw mu ne Gambia is a sovereign republic constitution 1997 wax na ko te li nga xam ne moom moo di 2020 draft constitution bi wax na ko li nga xam ne moom moo di chapter 2 si 1997 constitution bi supremacy of the constitution mu ne constitution bi mooy téere bi gën a màgga section 4 téere bi gën a màgga si téere réew mi si téere luwaay réew mi lépp lu ñoo doxal ak doxalin si biir réew mi dara waru cee génn ci li nga xam ne loolu la constitution indi loolu 1997 constitution bi wax na ko te li nga xam ne moom ba tey moom moo di draft constitution bi 2020 section 7 wax na ne constitution bi mooy supreme law bi nga xam ne moom moo boole lépp ak organs of the state local national level yëpp te kenn mënta claim o indi leneen loo xam ne gën naa màggal li nga xam ne moom mooy luwaay yi ñu tëral fii léegi nag mbokk yi gannaaw loolu li nga xam ne moom moo di defense of the constitution suñ xoolee ci li nga xam ne moom moo di 1997 constitution bi 1997 constitution bi indi na li nga xam ne moo di defense of the constitution mu ne any person who by himself or herself or in concert with others by any violent or any unlawful means suspends or overthrow or abrogates this constitution or any part of it, attempts to do any such act, or aids and abets in any manner any person referred in this paragraph A commits the offence of treason and shall on conviction be liable to penalty prescribed by an act of National Assembly for that offence. Kon constitution bi bañ na ko ba wax ne képp koo xam ne pare nga o képp koo xam ne pare nga pour wëcci wala nga yaaxa wala nga def dara loo xam ne dafa méngoowut ak constitution bi yaa ngi def nga li nga xam ne criminal offence la def nga li nga xam ne dafa nekk loo xam ne loi war na laa teg ay daan mu ne doomi citizens yëpp defense of the constitution section 6 on the 1997 constitution mu dem si subsection 2 mu ne all citizens of the Gambia have the right and duty at all times to defend this constitution doomi Gambia yëpp war nañoo am right war nañoo am warugal wareef pour jàppale li nga xam ne moom moo di constitution bi mu ne in particular to resist to the extent reasonably justifiably in the circumstances any person or group of persons seeking or attempting by any violent or unlawful means to suspend, overthrow or abrogate this constitution or any part of it. Waxaat subsection 3 ne a person who resists the suspension, overthrow or abrogation of this constitution as provided in subsection 2 commits no offence. Kon ñun li ñoo wax fii rek mooy li luwaay réew mi indi loolu la ñoo jàppale soo ñun luwaa mënuñoo teg fen mënuñoo jàpp fen ndaxte li mu wax rek la ñoo jàngal askan bi li mu wax la ñoo askan bi waaye askani Gambia ci biir réew mi ak ci biti réew ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koo waxtaan di ko jaarale ci bunti askani Gambia radio Gambia bu nekk da nga war a xam lii Gambia bu nekk da nga war a jël responsibility bi pour jàppale li nga xam ne moo di constitution soo gisee ma indi section bi di ko read di ko wax pour fàttali Gambien si fu waay munti nekk ne da nga am responsibility pour defend the constitution da nga am responsibility pour defend li nga xam ne moom moo di supreme law of the land maanaam book bi nga xam ne kayit gi nga xam ne téere bi nga xam ne moo amee luwaay yi gën a màgg si luwaay yi réew yi Gambia kon mbokk yi su fekkee ne loolu am na mu ne fi maa njëkkee ak yéen si lii nga xam ne moom moo di waxtaani tey bi rek gannaaw bu ma leen waxtaanalee
li nga xam ne loolu la 1997 bi nga xam ne moom la ñoo doxee moom la indi maa ngi leen a indil li nga xam ne moom moo di lan muy lan di li nga xam ne moom moo di national values ak principles bi nga xam ne 2020 draft bi indi na ko 2020 draft constitution mu ne indi na li nga xam ne ci section 11 mu def national values and principles of governance in the section bind all the state organs, local government authorities, public officers, and all other persons whenever any of them applies or interprets this constitution, enacts, applies, or interprets any law, or makes or implement public policy decisions. The national values and principles of governance include patriotism, national unity, sharing and decentralization of power, the rule of law, democracy, and participation of the people. Mu wax fofu betay ci draft 2020 bi mu wax ne on section 11 national values and governance mu ne li nga xamne mom modi subsection 2 mu ne the national values and principles of governance include patriotism, national unity, sharing and decentralization of power. Mune, the rule of law, democracy and participation. While human dignity, equity, social justice, inclusiveness, equality, respect for human rights and freedom, non-discrimination and protection of the marginalized, integrity, transparency, accountability, sustainable development. Bokay, lolu kumu doy, dara du la doy. Lii la 2020 draft bi indi te loolu bi ko 2020 bi draft bi indi muy national values and governance lii nga xam ne moom moo di 1997 constitution bi moom indiwul loolu 1997 constitution bi indiwul loolu indiwul lii nga xam ne noonu la ko 2020 draft constitution bi indee muy national values and principles nga xam ne dafa indi national values and governance naka la ñu war a demee naka lañ war a doxalee réew mi naka lañ war a àndee naka lañ war a nekkee mu ne lii nga xam ne moom moo di national values and principles of governance yi mu dafa war a bokk si patriotisme maanaam bu ko sa réew lépp loo xam ne lu yóbbu sa réew kanam la moom la njëkkee patriotique doomi réew boo xam ne da ngaa bugg sa réew jàppale sa réew liggéeyal sa réew mu ne and apart from that lu mu ci teg bennoo àndoo liggéey mu dem kanam mu ne waaye ñu share maanaam ñu tasaaree liggéey bi dégg nga ñu séddaale decentralization of power maanaam lii nga xam ne moom moo di local authority bi council yi Banjul City Council KMC Brikama Area Council Mansa Konko Basse dégg nga kontow yooyu yëpp ñu ne bu ñu leen boolee kerewaan ñu ne ñooñu ñëpp dañu war a am decentralized power li tax mu wax ko decentralized power mooy lan mooy doole ji nga xam ne moom la président bi war a am ñu génnee ko tuuti jox ko ñooña ndax ñooñu ñoom ñoo dikka ñoom i neen ñoom ñoo xam seen tunda lañ soxla ak lan liggéey ak lan lañ war a rëddee seen i boppa ñu jox leen doole ju leen a jox koom-koom ñu jox leen doole ju leen a jox liggéey yu baax yoo xam ne seen doomi tunda yooyu ñoom seen boppa muy li nga xam ne moom moo di local authority bi dina def li nga xam ne ba tey moom dina mun a amee loolu nga xam ne mooy ñooñu nekk si tunda yooyu moo tax 1997 bi indi na decentralization waaye bii dafa indi values and principles of governance naka la ñoo decentraliser power bi warut a nekk Banjul State House di régler la nekk Basse benn loi la war a nekk benn président waaye ñooñu la nekk Basse lañ soxla mais bi mun naa utee la nekk Banjul lañ soxla yooyu yëpp bokk na si li tax ñu ne decentralisation respect the rule of law maanaam lu ay tërali di loi democracy participation of the people maanaam nit ñi di génn di ote seen karta di decide di seet ki gën ci ñoom seen liggéey yi ki gën a mun a liggéey seen liggéey yi ki nga xam ne kooku yaakaar nañ ne kii suñ ko jàppalee mu doxal liggéey bi kanam waaye loolu nag dana koo monitor dana koo xool dana koo evaluate gana after 4 years wala after 5 years kooka lañ ko sant bu ko defut nit ñi war nañoo
jëlaat responsibility seen boppa jël seen karta yi dem ba ci polling station si ñu génnee fa kooku teg fa keneen suñ ko defee ñaari nit ba ñetti nit mbir mi dina dem kanam ku liggéey ñu génnee la loolu la lii nga xam ne moom mooy the principles values and principles of governance war a nekkee mu ne lii nga xam ne moom moo di social justice maanaam society bi yoon yi ñu war a am si lu jaar ci yoon yellee fi doomi aadama ñu jox ko ñëpp boolew ñu emale ñëpp góor ñi jigéen ñi dégg nga ñi télé dégg nga ñu dimbale leen ñi munut ñi gën a néew doole ñu gën leen a dimbalee yokkal leen seeni pexe bay xaw a suñu amul du tooloo ñi mun sax waaye ñu xaw a tane fañ ema ñoom loolu yëpp bokk na ci equality equity respect for human rights respect li nga xam ne mooy yollee fi doomi aadama dégg nga te waruñoo discriminate non discrimination and protection of the marginalized group kenn góorut a gën kenn si Gambia ñëpp Gambians lañ bu kenn gisee sa boppa ne bokkuñ xeet rek maa la gën wala bokkuñ ko la man xees laa yow da nga ñuul maa la gën wala yow mi ñuul nga fu ne yaa gën ko xees ki ñu jàppante ne ñëpp Gambians lañ fa yuñ toogee rek gisante ñu ni neen Gambians soo demee si sa biir famille nag wala sa biir xeet bu la neexee yéen neen ngeen def seen mbiri séeréer wala mbiri olof wala mbiri joolaa wala saraxule wala soose waaye su yëfi réew mi taxawee rek dañ gis ne ñun ñëpp Gambien lañ ñun nangulante xam ne aada bi foog mu utee ndax sob culture si dañ utee kenn ku si nekk ak sa cosaan ak sa gaad aada waaye suñu demee si jàkka ji di julli tey bañ rang defar sàppe yi kenn du dee xam kana nekka jullit soose bi si jullit ñi wala joolaa bi si jullit ñi wala olof bi si jullit ñi foofu ñun ñëpp jullit la ñoo oyee suñu boppa kon noonu la réew mi tam mel waaye suñ demee suñ kër yi nag kenn ku si nekk delloo sa cosaan ñii di lekka teddungal ruy ak soow am cerek pël ak soow ñii séeréer yi suma mbokki séeréer yi bugga ruy ak soow suba waaye ñële bugga cuuraa gerte waaye ñële bugga leneen ak leneen soo lii yëpp ay subcultures lañ waaye lii nga xam ne moom moo ñu takkee muy as one Gambia one people kon loolu boole ci nag ci leneen lim ci yokk mu ne integrity maanaam nit ku nekk war ngaa sàmm sa kàddu gom sa kàddu déggu ci sa boppa njëkka ànd ak loolu nag looy def mu leer bu ci am looy tudda looy nëbba ak looy ragal accountability luñ la saa yu ñëwee ne la ana lañ la joxoon rek nga mun a génne leen mu ngi nii wax lu nekk fam dem te fam dem nekk fu mu war a dem kenn du la teg daan kenn du la sonal kenn du la xool bu mu la war a ta xool waaye si bu tëjee ko nag ci ne sustainable development maanaam développement boo xam ne du door tey toog ñaari at ñetti at mu ne kamas test na nekk développement boo xam ne du ñoo continuer lu ñoo samp rek lu ñoo door rek mu nekk luy mujj ñëpp gis ci seen boppa kon lii nga xam ne ba tey moom la draft constitution bi indi mooy yu rafet yii kon mbokk yi buñ fàtte ne lii nga xam ne moom moo di 1997 constitution bi ci lii nga xam ne moom moo tax ba léegi mënuñ see génn moom la ñoo waxtaanee si nii kon gannaaw bu nga xamante ne 1997 constitution bi li mu wax ci lii nga xam ne moom la ñoo tànnee kii nga xam ne moom mooy njiiti réew mi muy president of the Republic of the Gambia moom lim ci wax dafa ne kii nga xam ne moom moo di président koo xam ne Gambien nga ndax soo gisee ñuy indi si président bi straight rek mooy ndax moom mooy lii nga xam ne moom moo di 1997 constitution bi ci lii nga xam ne moom moo tax ba léegi mënuñ see génn moom la ñoo waxtaanee si nii kon gannaaw bu nga xamante ne 1997 constitution bi
li mu wax ci li nga xam ne moom la ñoo tànnee ki nga xam ne moom mooy njiiti réew mi muy president of the Republic of the Gambia. moom lim ci wax dafa ne ki nga xam ne moom moo di président koo xam ne Gambien nga ndax soo gisee ñuy indi si président bi straight rek mooy ndax moom mooy boppi yoon bi te suñ amee constitution bu ees moo ko war a jiite waaye suñ ko amutit moo ko war a nasaxal kon moo tax may leen a indi li nga xam ne office of the president li nga xam ne loolu 1997 bi indi constitution bi muy li nga xam ne mooy chapter 5 of the 1997 constitution, the executive part 1 mu dooree ko office of the president mu ne head of state president of the Republic of the Gambia, section 61 of the 1997 constitution mu ne head of state mooy head of state and government ak commander in chief of the armed forces. mu ne président bi moom moo war a nekk ki nga xam ne the president shall uphold and defend this constitution as the supreme law. kon président bi si waxam moo war a nekk ki nga xam ne moom moo war a jàppal li nga xam ne mooy constitution réew mi moom moo ko war a gën a guide moo ko war a gën a defend maanaam protect maanaam aar. mu ne waaye pour nekk président réew mi Gambia section 62 1997 constitution ba léegi de mu ne passing bi war naa mun naa qualify to be elected as president su fekkee ne dafa nekk doomi juddu réewi Gambia dégg nga si juddu mu ne wala mu nekk koo xam ne ay maamam dañ fi juddoo. mu ne waaye dafa war a am lu mu tuuti fanweeri at. in 2017 waxoon nañ ne wécci woon nañ 2017 act number 5 te suñ fàttale ko li nga xam ne loolu lañ fa wécci woon si 2017 si kii nga xam ne moom mooy qualification for election as president dañ fi njëkk a change moo di soo amee yenn at yi waruloo nekk président or vice président parce que vice président qualification bi ak président qualification bi dañ similar moo taxoon ñu ceeñoon loolu moo taxoon ñu génnee ko woon 65 xaw ma 75 bi wàññi ko daaw si 2017 waaye wax na ne si section 62 bi ba léegi ne kooku dafa war a dëkk si Gambia at least 5 years balaa ñoo dem election waaye kooku tamit dafa war a nekk koo xam ne complete na senior secondary school education waaye moom tamit war naa nekk koo xam ne dafa qualify pour ñu mun koo election national assembly moom kooku nga xam ne moom moo di président ku bugg a nekk président of the Gambia moom tamit war naa nekk koo xam ne dafa am citizenship wala nationality war naa nekk koo xam ne moom kooku dafa war a nekk koo xam ne moom warta amee beneen citizenship pour dul bu Gambia wala nationality beneen dëkk bu dul bu Gambia. mu ne waaye kooku nga xam ne fa war a nekk président Gambia ba tey war naa nekk nit koo xam ne moom tamit si nekk président yi réewi Gambia kooku warta nekk koo xam ne dañ ko yoxoon compulsory retirement terminated wala jaaxa ko si office am kooku warta nekk koo xam ne dañ ko mus a jàppa mu guilty of criminal offences si any court wala tribunal si biir réew mi waaye kooku tamit warta nekk koo xam ne moom tamit dañ ko found liable maanaam fekk jàpp ko ci lu mu def lu jaarut yoon maanaam mu yàqal liggéeyam maanaam mu def corruption wala mu def loo xam ne dafa def njaay boo xam ne ci biir réew mi kooku te loi bi moo ko teg waaye moom kooku tamit mu ne du mun a nekk président yi Gambia waaye mu ne tenure of the president mu ne the term of office of an elected president shall subject to mu ne subsection 3 ak 6 dégg nga to be for a term of 5 years and the person elected shall before assuming office take the prescribed oath. mu ne the person ba tey declared elected as president shall take the prescribed oath and assume office on the day the term of the incumbent president expires. ànd ak loolu
mu amoon wecci bu ñu fa defoon in 2006 dégg nga amendment si ñu doon change gannaaw bi nga xamante ne lii nga xam ne moom moo di constitution bi 1997 passé na référendum am wecci yoo xam ne ci jamono boobu nguuri APRC ñoom ñoo ko doon wecci def ay wecci yooyu waaye bu ne a person elected as president at any time during this term of office be removed from office if a no confidence motion is passed in the National Assembly supported by 2/3 of the members of the National Assembly. Where a no confidence motion is passed in accordance with this subsection 3, the Speaker shall request the Independent Electoral Commission to call for a referendum within 30 days of the passing of such motion to endorse or reject decisions of the National Assembly, and where such decision is endorsed, the President shall vacate office. The procedure for the conduct of such referendum shall be prescribed by an Act of National Assembly, where the life of the National Assembly is extended for any period in accordance with the section. The term of office of the President shall be extended for the same period. Okay. Lu moo wax foofu section 62 président bi mun naa qualifié pour nekk président képp ku bugg a nekk président yi Gambia yaa ngi mun a qualifié pour nekk président soo fi juddoo wala sa ay maam waaye mu ne da nga war a am li nga xam ne moom moo di age of 30 fanweeri at mu ne waaye comme wecci bi ñu defoon ci 2017 am na at yoo xam ne soo ko amaan mun loo nekk président muy up to 75 years soo ko passé xaw ma 65 léegi dañ ko wàññi dañ ko génnee amut limite mu ne waaye war ngaa dëkk si réewi Gambia at least 5 years immediately president before election bi war ngaa mun a wane ne yaa ngi si réew mi dëkk ci réew mi waaye war ngaa am tam senior secondary school education kooku nga xam ne dafa bëgg a nekk président réewi Gambia war naa qualified to be assembly war nañ ko mun a to be elected for National Assembly war naa qualifié pour ñu war koo mun a yóbbu si National Assembly bi maanaam néegi député yi ku munta nekk si néegi député yi mun loo nekk président ku bëgg a nekk président waruloo am beneen kayiti beneen réew bu dul réewi Gambia waaye mu ne ki nga xam ne moom moo amee office moom ki nga xam ne moom moo amee président yi Gambia bi kooku du qualify ki nga xam ne dafa bëgg a nekk président Gambia du qualify su fekkente ne moom kooku jamono bi nga xamante ne dafa amee office si Gambia bi fii office yi askan any office yi liggéeykaay dañ ko compulsory retire maanaam génnee ci liggéey bi wàccee ko liggéey wala ñu terminate ko maanaam stop ko wala ñu daxa ko wala ñu arrêté ko wala ñu jàpp ko ci loo xam ne dafa def loo xam ne dafa njuuj njaaj ànduta luwaay réew mi moo ko jàppa mu ne waaye waruta nekk koo xam ne tamit ba tey dañ ko jàppa mu def anything loo xam ne dafa àndut ak yoon maanaam mu yàqal liggéeyam maanaam mu nasaxal liggéey réewam wala ñu jàpp ko ci corruption wala muy doxal loo xam ne àndut ak li nga xam ne moom moo di doxalin réew mi te commission of inquiry bi ñoom ñi nga xam ne loi moo leen taxawal ñu jàpp ko ci loola tam mu ne nit ku waruta nekk koo xam ne tamit dafa nekk si li nga xam ne moom moo di qualifié pour nekk président su fekkente ne moom tamit lii yëpp tegu na ko waaye ki nga xam ne nekk na président yi réewi Gambia moom mun na dafa war a nekk fa juróomi at term of 5 years mu ne moom tamit kooku juróomi at maanaam chaque juróomi at lañ ko war a hôtel mu ne ki nga xam ne moom lañ déclaré pour mu nekk président war naa mun a teg nekk président saa soo xamante ne rek waxtu boobu nga xam ne président ba fa nekkoon waxtoom jeex na wala moom first term bi jeex na rek dañ ko war a suwee mu dooraa beneen term kon loolu nga xam ne moom moo di 1997 constitution bi gannaaw bu mu waxee ne the life of National Assembly mun nañ koo yokka maanaam
assembly bi su fekkee ne mun nañ koo yokka si jamono bi nga xamante ne président bi tamit su yokkee taami assembly bi moom tamit président bi dañ koy yokka taamam maanaam liggéey daf tee nekk 3 weer wala juróom-benni weer ak yooyu wala ay weer daal pour mu emandoor ak kii nga xam ne moom moo di National Assembly. waaye section 64 bi wax temporal exercise of the presidential functions mu ne whenever the speaker has requested the chief justice to appoint medical board dégg nga loolu speaker bi moom li nga xam ne mooy jamono bi nga xamante ne président bi am na gàllankoor mu ne speaker bi mu wax ki nga xam ne moo di chief justice mu appoint medical board ñu ñëw saytu ko xool ko seet li nga xam ne moom lañ ko wax si moom ci biir xelam wala yaramam bu dëgërul daal maanaam nekkul ci yoon boo xam ne mun naa doxal réew mi mu ne kooku nga xam ne ba président bi ñu discharge ko si mu nekk war a jiite réew mi mu ne those functions ku ko war a doxal mooy vice président mu ne waaye su fekkente ne for any reason unable to perform that mu ne speaker bi moo ko war a mu ne speaker bi moo ko war a doxal until the medical board has decided submitted seen report mu ne provided that vice président bi wala speaker bi ñoom duñ take oath maanaam duñ waat pour doxal office boobu noonu waaye mun nañ faa nekka speaker ak vice président bi wala speaker mu ne li nga xam ne nag moom mooy di section 65 vacancy in the office of the president mu ne the office of the president shall become vacant during the term of the presidency on the death of the or resignation of the president mu ne on the president ceasing to hold office si yi nga xam ne mention naa ko section 63 ba 66 wala 67 maanaam su fekkente ne président bi dafa feebar wala mu tële wala mu am benn gàllankoor bañ ko war a remplacer maanaam bañ ko war a utu so whenever the president boobu noonu ba saa yu tooloo foo xam ne moom tamit waxtoom place am dafa vacant circonstance comme ni ñu ko waxee nii ci biir yi nga xam ne moom lañ fi wax yëpp ne loolu moo mën a tax président bi place am bi mu war koo wàcca nekk jafe-jafe wala benn gàllankoor bu am si boppam si yaramam wala ci liggéeyam ak lu mu munti doon mu ne su fekkee ne vice président nekku fa mu ne kan nga xam ne moom mooy teg ko fa muy speaker bi mu ne speaker bi moom mooy jël time bi jekkale li nga xam ne loolu la président bi desee speaker bi moom moo ko jël ba loolu jeex su ko defee mu def li nga xam ne moom moo di vice président bi mu ne mooy moom su fa nekkut speaker bi mooy jël assume office for the residual of the term of the former president before assuming office si section bi the vice president moom tamit wala speaker bi mun nañoo def li nga xam ne ñoom ñooy waat waaye mu ne suñoo assume office of the president speaker shall vacate his or her office as a speaker du nekkaati speaker moom speaker bi suy jël pour remplacer wala utu ko nga xam ne moom moo di président moom speaker bi du remplacer du continuer liggéeyam si National Assembly comme nekka speaker waaye mental or physical incapacity su fekkee ne loolu di speaker jot na receive ne ko loolu ne ki nga xam ne moom moo di not less than 1/2 of the members of the National Assembly maanaam loo xam ne lu mu niiw warut a gën a niiw 1/2 soo ko xaajee si digga maanaam juróom fukki député yi ñu am ak juróom-ñetta yooyu noonu nga xam ne moom lañu am soo ko xaajee si digga génnee si speaker at least ñooñu wax ne président bi dafa am lu ko jot si xelam wala dara wala mënut a def liggéeyam ak yooyu noonu mu ne wax li nga xam ne moom moo xew mu ne speaker bi dina wax pour chief justice pour mu def li nga xam ne def recommendation pour ñu indi li nga xam ne moo di medical services si of the Gambia and medical board ñu def li nga xam ne at least dina am juróomi independent medical practitioners ak ñi nga xam ne ñoom ñoo appropriate practitioners of the committee ñooñu saytu ko ñu xool ko so gannaaw bu nga xamante ne board bu def nañ liggéey boobu yëpp ñu seet ko ñu saytu ko so lii nga xam ne moom moo di
the members of the National Assembly dinañ waxtaan ci report boobu saytu ko balaa ku nga xam ne moom moo di président ndax dina mën a jekkali liggéeyam wala jekkuwul liggéeyam ñu vote ko su fekkee ne dañ ko war a génni wala dañ koo bàyyi pour mu ñëw gannaaw li nga xamante moom report boobu noonu moom lañ finalise jekkal ko conclusive na ne yi nga xam ne moom tamit jaratul pour muy dem any other level maanaam si beneen court wala si beneen yooni loi nangu nañ ne lii lañ ko war a tëralee ñu tëralee ko noonu te député yi woote ko ñu d'accord ko ñu saytu ko kon loolu mooy li nga xam ne moom moo fa nekk waaye misconduct by the president si président bi moom muy jiiti réew mi section 67 mu ngee wax ne the president may be removed from office mun nañ koo génne office with this section si ground si maanaam su fekkee dafa abuse office am willful violation of the oath of allegiance of the president oath of office or willful violation of any provision of this constitution lépp loo xam ne mu ngi si constitution bi su ko président defee ci teyeef yaaxa office am maanaam jox office am ay mandarga yu mu ko warta jox office of the president wala mu def loo xam ne dafa méngoowut ak li mu waatoon si pour doomi Gambie yi mu ne kooku mun nañ koo génne ci liggéey bi muy lan muy misconduct lañ ko ooyee maanaam jëf goo xam ne méngoowut ak yoon mu ne kooku dafa président bi su defee loo xam ne dafa def boppam ci loo xam ne indi na li nga xam ne moom moo di office of the president si lu dul jaar yoon yaaxal liggéey office of the president wala yaaxal mandarga presidency bi wala ndax office of the president office la boo xam ne mooy di highest office of the country muy Gambia su képp kuñ fa teg rek da nga ko war a jàppale da nga ko war a jàpp boo xam ne da ngaa respect the integrity of that office nga war a respecté loolu nga xam ne moom moo daal di highest office of the land moo tax ñu couloir bi tëralee ko noonu ne li nga xam ne moom moo di kuñ fa teg nga doxalee ko doxalin boo xam ne waruloo ko doxalee rek loolu ba tey li nga xam ne moom moo di loi bi muy constitution bi mun na laa teg daan waaye ba tey boobu yëpp mu ñëwati rek ci wax ne li nga xam ne moom moo di speaker ba tey su fekkee ne loolu am na ki nga xam ne moom moo di président bi moom mu dishonestly mu def loo xam ne daal maanaam set def lu jaaratu yoon daal moo xam ne maanaam jaaratu yoon ci réewi Gambie ci am bi ci koom-koom bi dishonesty wala mu def loo xam ne daal ba tey yaaxal na daal luwaay réew mi muy constitution bi mu ne kooku tamit ba tey speaker bi su jotee notice boobu rek dafa war a def li nga xam ne gannaaw bu genn wàlli parlement bi defee motion pour génnee ko nga xam ne moo di président mun nañ koo def su ko defee ñu yóbbu ko ñu dem ñu saytu ko ñu xool ko ci biir parlement bi ñu càmbar ko ñu seet li nga xam ne moom moo di mbir mi nga xam ne loolu lañ def allégation bi su ko defee ñu def li nga xam ne ñu def tribunal ñu appoint investigate ñi nga xam ne moo ubba allégation bi waaye nag ñu inform président bi of the notice pare itam ki nga xam ne moom mooy chief justice mu appoint tribunal boo xam ne dina am justice of the Supreme Court dina am chairman dina am ñeneen nit ñoo xam ne chief justice bi moo leen a tànna waaye at least ñaar ñooñu noonu dañoo nekk ñoo xam ne dañoo nekk high court judicial officer tribunal boobu su ko defee dañ koo ñu dal di def li nga xam ne moom moo di liggéey seet mbir mi saytu ko ndax jaar na yoon liñ ko tuumal ndax liñ ko tuumal lu mu def la lu mu deful la lépp mu nekk ci National Assembly bi tribunal bi dañoo report ci National Assembly bi waaye National Assembly bi foofu la tribunal bi di report to su ko defee ñoom tamit ñu gën a seetu loolu moom tamit su ko defee motion boobu noonu nga xam ne at least not less than 2/3 of all the national members of the National Assembly ñoom tamit nañu resolve ne di président jàpp nañ ko mu guilty of li nga xam ne loolu la def si tribunal boobu noonu violation of the oath violation of the constitution or misconduct or misbehavior ñoom tamit su ko defee ñu gis ne président bi fitut pour war a continuer nekk si office am su ko defee président boobu noonu loolu nga xam ne moom moo di National Assembly dinañ dogal ne kon président bi waratuta amee office am
su ko defee loolu mooy li nga xam ne boobu tamit si mandarga yooyu ba tey mun nañ ko see génne ci li nga xam ne moom moo di office am waaye suñ ñëwee ci li nga xam ne ba tey ñu ne li nga xam ne moom moo di kooku nga xam ne moom moo di président bi ñoom wax nañ ne ci section 69 immunity from civil proceedings ñu ne except as provided no civil criminal proceedings shall be instituted or continued against any person while holding office or performing function of the office of the president in respect of anything done or omitted to be done by him or her whether in an official or private capacity. loolu li moo firnde mooy section 69 of the 1997 constitution benn président bu toog fii mënuñ koo yóbbu court jamono bi nga xamante ne mu ngi toog nekk ab président benn président boo xam ne bii mu ngi toog nekk ab président mënuñ koo yóbbu court si jamono bi nga xamante ne mu ngi nekk ab président loolu la moo wax fii si lépp loo xam ne def na ko wala wane na ko wala wax na ko si jamono boobu court kon mu mel ni liñ mën a def rek président bu fi def loo xam ne jaarut yoon président bu fi def loo xam ne lii ne rafetlu wuñ ko président bu fi def loo xam ne dañ ko war a teg ay daan National Assembly ñoom ñoo mën a vote ñu oote comme niñ ko waxee ci section bi ma leen fi doon leeralal sànqa ñu def li nga xam ne moo binda speaker one chief justice ñu set up ak investigation ñu xool ko den ñu wax ñu d'accord ne kii waratu a mën a nekk si office am na lim def nii dafa jéggi dayo wala diñ ko tuumaal amut waaye si biir nekk président bi loolu mënut a am waaye ñu ne loolu tam ba tey ci li nga xam ne moom moo di section bi muy section 69 subsection 2 mu ngi wax ne any proceeding under this section against the president or persons performing the function of that office shall be brought against him or her by his or her official title or style, and he or she shall appear and be represented by the Attorney General. su fekkente ne di nga xam ne wax nañ ko fii ci ne président kenn mënu ko yóbbu court ci jamono bi nga xam ne mu ngi nekk président bi in respect of anything loo xam ne def na ko wala mu wax ko ci liggéeyam waaye li nga xam ne ba tey mu ne li nga xam ne ba tey section bi wax na ko mu ne mu ngi applies to an action for the declaration of section 5 mu ne where the section 5 mu ngi wax ne where the president engaged in any trade, business or other undertaking before assuming office, the president he or she wishes to continue such trade so with business or undertaking only to do so under this trusteeship. So section 5 boobu noonu mu nekk li nga xam ne ba tey mu ngi nekk under the enforcement of this constitution. kon mbokk yi lii nga xam ne moom la ñoo wax foofu fii rek ba tey ji mooy ne si immunity bi moom président bi jamono boobu la ko am te lii nga xam ne ba léegi rek moom moo di moom section enforcement of the constitution bi section 5 boobu mu ne the procedures under that section against the president or a person performing the functions of the office of the president shall be brought against him or her by the office, title or style. So shall appear and be represented by the Attorney General. su waree am sax si li nga xam ne moom moo di mandarga yii ki nga xam ne moom moo di Attorney General moom moo ko taxawul. After a president has vacated the office of the president, no court may entertain any action against him or her in any civil proceedings in respect of any act done in his or her official capacity as president. loolu mu ngi wane ne président bi jeexale office beneen court or any other bunti yoon waru ko mun a oo waaye mu ne lii nga xam ne mooy subsection 3B mu ne criminal court shall only have jurisdiction to entertain proceedings against him su dee dafa def anything loo xam ne criminal in respect of the acts of omissions or alleged to have been perpetrated by him or her while holding the office of the president. If the National Assembly has resolved on a motion,
supported by not less than 2/3 of all the members, that such proceedings are justified in the public interest. Si criminal case su defee anything loo xam ne criminal la National Assembly si lum néew 2/3 maanaam soo ko xaajee ñetti xaaj ñaari xaaj yi ñu d'accord nangu too ne loolu daf lañ ko war a oo xool ko accountable ci loolu mu defoon ci criminal offense loolu moom mun nañ koo teg daan ci ki nga xam ne moom moo di président. kon mbokk yi lii nga xam ne moom la nit foofu si président bi si 1997 constitution bi kon gannaaw buñ jeexalee ak yéen ci loolu nga xam ne moom moo di président bi si 1997 constitution bi kon ñu dem rek ànd ak yéen dem ci li nga xam ne moom moo di 2020 draft constitution ñu wax leen foofu tamit li nga xam ne moom la 2020 draft bi ñu dal leen indil li nga xam ne moom ba tey 2020 draft constitution bi moom indi na ko ak ko defee ñu mun a xam li nga xam ne moom indi na ko te 1997 constitution bi indiwu ko kon 2020 draft constitution bi bu leen fàtte ne moom moo di 2020 draft constitution bi nga xam ne ne feyoon nañ ci téeméeri million ak fukki million ak juróom-benn indi ko ci néegi député yi rek mu ci 2021 mu daanu ñu ko daaneloon di député yooyu nga xam ne ñu ngi àndoon ak président Adama Barrow ba tax na fi ñu toll nii ñoom ñu demaat toogati def seen yeneen waxtaan ak seen yeneen binda indi waaye beneen constitution bi ñoo ooyee draft 2024 boobu la ñoo ooyee constitution yi cabinet constitution bi maanaam boobu nga xam ne draft 2024 moom lañ wax ne moom la ñoo indi pour indi ko pour war koo tegal askan bi pour ñu war a see wote pour jël li nga xam ne si néegi député yi pour def ko li nga xam ne moom moo di maanaam constitution bi nga xam ne moom lañ soxla pour war koo doxalee réew mi kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indi loon foofu si loolu nga xam ne moom moo di 1997 constitution bi waaye gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi dem si 2020 constitution bi moom tamit mu nekkat constitution boo xam ne constitution bu am jaar yoon la duñ ne moo fi gën 100% waaye at least ka ma dee wax ne am na 90% boo xam ne tey suñ ko doon jox ay grade am na ko te 90% boobu noonu at least nekk na loo xam ne dina nekk loo xam ne moom ba tey moom constitution bii nga xam ne moom moo di 2020 constitution bi 2020 draft constitution bi dina nekk constitution boo xam ne dina mën a yóbbu Gambia ba si yeneen bandarga yoo xam ne maanaam fuñ yoon buñ bëgg a jublu pour dem la kon loolu nga xam ne moom moo di 2020 draft constitution bi ba tey suñ xoolee lii nga xam ne indi na ko muy lii nga xam ne moom moo di draft constitution bi 2020 section 92 mu ngi wax ne président bi nga xam ne moom moo di election to the office of the president mu ne président bi elected by registered voters in a national election conducted by in accordance with the constitution and act of National Assembly regulating the election of the president. Mu ne election of the office of the president shall be held in at least 6 weeks bala the end of the term of the incumbent. Bala incumbent bi di jeexal at least 6 weeks bala moo jeex war nañ koo def election nga xam ne 6 weeks boobu maanaam lim indi foofu moo di de dinañ mën a toog ñu def li ñu ooyee hand over ñu seet li nga xam ne moom moo di foofu lañ toolu kii génn na jox kii dugasi mbokk yi ñu ngi woon ci fii nga xamante ne moom moo di election to the office of the president si lii nga xam ne moom moo di part 3 bi nga xam ne election to the office of the president si 2020 draft constitution bi nga xam ne moo naasayoon si nekk député yi ñu dee nag indi rek lu rafet yi nga xam ne moom tam indi na ko ñu bàyyi leen déglu bi ak xalaat bi ngeen seet li nga xam ne moom la indi ak soo ko waroon a comparer maanaam compare ak bi nga xam ne moom moo di 1997 constitution bi nga war ko compare ak 2020 bi nga xam ne moom laa nekk di mujjee nii mu ne election of the office of the president war nañ koo def at least 6 weeks before the end of the term of the beneen président bi loolu pour jox time président bële
mu mun a hand over power bi ak yi mu ko war a waxal xamal yépp balaa moo dem mu ne ki nga xam ne moom moo war a nekk président qualify maanaam ki war a qualify ki war a mutal sarta yi pour war a nekk njiiti réewi Gambia mu ne ba tey war naa nekk doomi citizen by birth maanaam citizen by birth suñ ko waxee mooy juddu si réew mi rek xam nga bëri dafa waxoon citizen by descent waaye bii dafa ne citizen by birth rek da nga war a juddu si réew mi rek war doo nekk koo xam ne maanaam sa maam moo fi juddoo soo yow juddoo wuloo fi sax da nga war a mun ngaa nekk président waxul loolu dafa ne citizen by birth citizen by birth mooy juddu si réew mi rek mu ne moom tamit war ngaa nekk koo xam ne si date of nomination of the president bi war ngaa am at least fanweeri at 30 years comme bële mu ne waaye tamit war ngaa dëkk si réewi Gambia at least ñetti at immediately ñetti at balaa li nga xam ne moom moo di nomination pour nekk président waaye wax na tam ne moom tam the day of the nomination of the president da nga war a produce certificate from medical practitioner maanaam da nga war a indi certificate bi wane ne yow dara jotu la yaa ngi wér sa xel mi mu ngi neex maanaam amuloo dara loo xam ne gitin na la mu ne waaye war ngaa nekk koo xam ne da nga nekk registered voter so bi ma leen mujjee wax nii muy certificate bi from medical practitioner registered in the Gambia maanaam déclaré ne yaa ngi wér dara jotu la loolu amuñ ci 1997 constitution bi mu ne waaye tamit war ngaa nekk ku register ci IEC voter registration in Gambia bi war ngaa nekk koo xam ne at least am nga an undergraduate degree plus 5 years undergraduate suñ ko waxee mooy bachelor's degree mu ne war ngaa am maanaam education bi foofu yokka na ko tuuti yéene na ko secondary school yóbbu ko undergraduate suñ ko waxee maanaam university at least war ngaa amee university degree undergraduate maanaam bachelor's nga am at least 5 juróomi at work experience after the date of attaining the degree gannaaw boo amee degree bi nga am lii nga xam ne moom moo di 5 years experience waaye war ngaa nekk tamit koo xam ne da nga am at least senior secondary school certificate or equivalent plus wala 12 years of work experience after the date of attaining that su fekkee demuloo university te nga jeexal senior secondary war ngaa am at least fukki at ak ñaari experience ci liggéey moom loolu la wax foofu si bés bi gannaaw boo xamee li am nga certificate boobu mu ne ki nga xam ne dafa bëgg a nomination pour président yi réewi Gambia ci subsection 2 of section 93 mu ne kooku dafa war a nekk koo xam ne moom sax dafa war a establish satisfaction independent boundary and commission bi maanaam IEC fii mu ngi fa tudda independent boundaries and electoral commission ne moom tamit am na qualification yi nga xam ne wax nañ ko fii mu ne kooku tamit ba tey war naa am work experience bi relate to field of employment maanaam boole bokk na si liggéeyal sa boppa wala dem liggéeyal nit mu ne waaye si bokk na tamit si private sector bi maanaam liggéeykaay yi nga xam ne nguur moomu ko wala yi nga xam ne nguur a leen moom mu ne waaye ki nga xam ne mënut a nekk président Gambie disqualification mooy kooku dafa war a nekk koo xam ne ba tey moom tamit warut a am kayit yi beneen réew bu dul réewi Gambia loolu daf ko nuróole ak boobu nga xam ne moo di 1997 constitution bi mu ne waaye mun tamit warut a nekk koo xam ne dafa acquired citizenship si national rights si naturalisation wala si registration kooku mënut a nekk président Gambia ku koo xam ne tamit si 10 years balaa ñu dem nomination si election bi moom tamit jàppa nañ ko si loo xam ne maanaam jaarut yoon yóbbu nañ ko si commission of inquiry amal ko mandarga goo xam ne yoon daf ko daan wala mu def loo xam ne daal dafa yaaxal loi mu ne kooku du mun a nekk président Gambia mu ne ba tey kooku nga xam ne tam dafa bëgg a nekk président Gambia mu ne kooku tamit moom tamit wala dafa nekk si private sector bi wala public sector bi warut a nekk koo xam ne dañ ko daaxoon wala ñu yàqal liggéeyam si li nga xam ne dafa def loo xam ne dafa àndut ak yoon maanaam njuuj njaaj ak yaaxa der wala liggéey loo xam ne liggéeyin boo xam ne jaarut yoon mu ne kooku tamit warut a nekk koo xam ne benn loi daf ko daan si biir réew mi waaye warut a nekk ay koo xam ne dafa dañ ko xamal si jëf ku bon ak jëf yu ñaaw si biir réew mi warut a nekk koo xam ne tamit nag fukki at balaa nomination election bi président bi dañ ko jàpp si benn court si li nga xam ne dafa yaaxal loi mu ne wala mu nekk koo xam ne dafa def loo xam ne dafa oote li nga xam ne moom mooy mbañeel si xeet wala mbañeel si diine wala mbañeel loo xam ne dafa yàqa turi keneen wala defal ñeneen ñoo xam ne yooyu dafa yàqa seeni tur ak
def leen loo xam ne daf leen a lor mu ne koo xam ne tamit mu ne moom tamit ba tey warta nekk koo xam ne dafa bankrupt ba pare moom tamit te baala luñ ko wala discharge luñ ko maanaam génne luñ ko teggi luñ ko daani bankrupt boobu nga xam ne dañ ko déclaré woon ba mu war a nekk si loo xam ne dafa am arrangement moom ak ñi nga xam ne ñu ñoo ko lebaloon mu ne kooku mënut a nekk président yi Gambia koo xam ne tamit moom tam mu ne te warta nekk koo xam ne dañ ko jàppa mu def false declaration maanaam assets maanaam muy wax loo xam ne loolu la am te am na lu ëpp loolu maanaam mu under declare li nga xam ne loolu la am tuddi anti corruption commission bi jàppa ko mu ne for exemple benn kër la am fekk am nga am ñetti kër wane wut ñaari soo yu mel noonu mu ne warta nekk koo xam ne tamit dañ ko jàppa moom tam ba tey si nomination bi mu ne certificate boo xam ne daf ko am maanaam moom tamit mu bañ a joxe li nga xam ne moom mooy di si joxe ko si independent boundaries and electoral commission li nga xam ne moom moo di nomination certificate boobu noonu nga xam ne moom la war a wone pour wane ne mu ngi fay taxam mu ngi fay duuti jam ak li mu war a fay yëpp mu ne waaye tamit li nga xam ne kooku tamit ba si nomination bi balaa moo nekk balaa ñoo nominé président bi moom tamit boo nañ ko déclaré ne wérut kooku tamit warta nekk président mu ne lii nii yëpp nga xam ne wax ne wane nañ ko mu ne ba tey moom tamit boo dewuñ ci li nga xam ne su fekkee ne commission of inquiry moo overturn moo wécc sa appeal maanaam moo liñ la tegoon dañ ko waa génne mu ne boobu bokk si mu ne moom tamit apply su fekkee ne termination bi wala dismissal bi maanaam dàqa si liggéey bi wala génne ci liggéey bi moom tamit dafa nekk loo xam ne dafa nekkoon si court bi tamit moom moo def mu acted maanaam court bi jaaru ko yoon te ñu ko xam mu ne boobu tamit du apply waaw gannaaw boo appelé mu ne moom tamit bokkul ci li nga xam ne moom tamit su fekkee ne conviction bi nga xam ne tegoon nañ la ko dañ ko wécci maanaam ñu overturn ko si appel boo xam ne def nga ko yow mi nga xam ne yaa bëgg a nekk président te ñu jox la dat pardon boobu tamit ba tey mun ngaa dem nekk président Gambia waaye gannaaw loolu mu ne nomination for candidate for presidency section 95 mu ngi wax ne si draft constitution 2020 bi mu ngi wax ne li nga xam ne moom mooy pour nominate nekk président candidate bi nga xam ne moom bëgg a nekk président bi moom tamit balaa bi si nomination bi war naa satisfy li nga xam ne mooy independent boundaries and electoral commission li nga xam ne loolu lañ nomination bi supported by number of voters signify pour ñoom seen signatures ak ñi nga xam ne ñoom comme noonu la ko National Assembly tëralee ñu déposit to the independent boundary commission xaalis bi nga xam ne moom la ñu war a fay comme ni ko National Assembly tëralee waaye moom tamit war nañ koo delloo ñi nga xam ne ñoom ñoo bugg a taxaw présidence bi su fekkee ne moom tamit receive na not less than percentage bi nga xam ne moom la ñu wax si valid votes cast si election si comme ni ko National Assembly bi di tëralee waaye tam mu ne ànd ak loolu yëpp moom at least 21 days balaa basic nomination moom tamit kooku tamit dafa war a def li nga xam ne moom mooy wone li nga xam ne mooy asset sam yi nga xam ne am na ko to the anti corruption commission joxe ko fa nga xam ne ba tey dinañ xam lan la am ak lan la amul balaa moo ñu nekk président su fekkee ne gagné na lii nii yëpp nekkul si 1997 constitution bi kon 2020 draft constitution bi moo indi lii yëpp si nga xam ne balaa ngaa nominate pour nekk président bi yooyu yëpp di nga ko war a def li nga xam ne mooy wone te fekk dafa fekk ne li ñoo ooy anti corruption commission bi taxaw na ñoom ñooy saytu loolu nga xam ne moom moo di assets declaration maanaam balaa ngaa mën a nekk président bi da nga war a dem nga balaa ngaa nominate da nga war a dem wone li nga am ak li nga amut yëpp mu ne ba tey li nga xam ne nag moom moo di anti corruption commission bi suñ jotee li nga xam ne moom mooy asset declaration bi from the candidate maanaam kooku tamit nañ ko def seen investigation joxe report to the independent commission bi maanaam independent electoral commission bi balaa bisi nomination pour confirm ndax candidate boobu noonu lim joxe accurate na maanaam jaar na yoon ndax jaarut yoon kon loolu nga xam ne moom moo di nomination of the presidency bi kuy bugg a nekk président foofu la war a jaar waaye procedure bi nga xam ne nag on nomination of candidate for presidency muy section 96 si 2020 draft bi moom mu ngi wone ne kooku tamit bis bi nga xamante ne appoint nañ ko for the nomination pour candidate pour mu nekk président only benn candidate bu mu nominate independent boundaries and electoral commission dina declare that person nekk winner maanaam foo xamee ne dañ fa nominate kenn rek kooku nga xam ne moom moo independent boundary commission dina ko declare winner waaye su fekkee ne ñaar wala ñetta ñoom lañ nominate ñoom
li nga ne élection bi nañ ko jàppa comme ni nga xam ne noonu lañ ko dee jàppee si président bi su ko defee ñu oote ñu dem wote dem ci bañ gàcce yi ñu dal di def li nga xam ne moom mooy sànni karta ñu tànn ki nga xam ne moom la Gambien si taxawal moom lañ bugga kon li nga xam ne moom mooy nomination bés bu nga xam ne moom la ñoo nominate candidate for presidency no candidate bu ñoo nominate independent electoral and commission independent boundaries and electoral commission ñoom tam nañu appoint ne new date boo xam ne dina nekka du mutu juróom-ñaari fan pour nomination candidate for the president so mu ne su fekkente ne date bi nga xam ne moom lañu appoint candidate for nomination for the president no candidate is nominated bés boo xam ne benn candidate nominé nañ ko mu ne dinañ joxe waa beneen juróom-ñaari fan waaye su fekkee ne moom tamit mu ne ñi nominate pour président si dafa nekk koo xam ne candidate bi dafa am ku génn àddina maanaam ku dee si diggante nomination bi ak polling day bi mu ne independent boundary commission dina appoint beneen nomination day boo xam ne tamit si ñaari semaine ñu war a demaat def loolu nga xam ne after bi nga xamante ne benn candidate bi moom tamit gaañu na mu ne loolu nga xam ne moom moo di lii nga xam ne moom moo di kii nga xam ne moo nominate pour war a nekk président moom tamit dinañ ko dilee mu ne pour élection bi pour ba tey si juróom-ñaari fan boo ne waaye tamit moom tamit nga xam ne ñu candidate bi ñu war a élection la pour président si 7 days balaa élection bi nañ ko yóbbu si anti commission bi mu déclaré asset sami waaye moom kooku doon tamit ba tey nga xam ne dafa génn àddina te nominate ko by registered political party yi ñu candidate moom tamit nañ nga xam ne moom lañ jël nominate ko ci political party dinañ ñëw ñoom tam ñu dem ñu register ko waaye kooku nga xam ne ba tey moom tamit moom moo gaañu te balaa élection bi candidate independent candidate kooku tamit moom tamit dina nekka ñu jar ñu def benn ñu nomination pour beneen candidate kooku nga su dee independent candidate la kon loolu ba tey ay tegu yu ees la yoo xam ne yoonal yu ees la yoo xam ne daf ñoo won rek li nga xamante ne noonu la ñoo tànnee président njiiti réew si réew mi moo waxati ba léegi bu nga xam ne section 97 bi nga xamante ne ba tey mu ngi wax ne procedure for election of president mu ne the independent boundaries and electoral commission shall declare a candidate elected as president if he receive more than half of all the votes validly cast in the election maanaam independent boundary commission bi dinañ declare candidate elected as a president su fekkee ne candidate boobu receive na more than half of all the votes so maanaam loolu mooy li nga xam ne more than half of all the votes 50 plus 1% so 50 plus 1% bi maanaam more than half so dafa war a nekk more than 50% of the votes loolu tax 2020 draft bi dafa indi ne fi ñoo war a tànn pour mu nekk président yi Gambia dafa war a am li nga xam ne moom moo di more than half of the votes mu ne ba tey su fekkee ne si first election bi no candidate is elected mu ne su fekkee ne si first if one on the first election no candidate is elected the independent boundaries and electoral commission shall hold a second election within 14 days maanaam si first bi su fekkee ne ñoom ñëpp dañ am wala ñoom ñu taxaw kenn gañawut more than half bi mu ne dañoo dem si li nga xam ne moom moo di within ñeneen fukki fan ak ñeneent dañoo ootewaat demaat beneen election su boobu noonu ñu declare results of the first election waaye kooku noonu in the second election the only candidate shall be the two candidates ñaari candidate dañoo tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo amee the highest numbers ñooñu la ñoo dem di valid ñu cast votes si ñi nga xam ne si first election bi ñoom ñoo ko demoon ñaar lañ si tànn ñu dem ci ñi nga xam ne moom moo di second election bi moom moo di tax ñuy wax ne first round ak second round kon li nga xam ne moom la indi ba tey muy li nga xam ne moo di draft constitution bi 2020 bi ba tey 1997 constitution indiwul loolu kon li nga xam ne ba tey mu ne fi nga xamante ne si first election bi more than two candidates maanaam lu ëpp ñaari candidate receive nañ equally higher number or second highest number of the valid votes the candidate bi nga xam ne dafa receive number bi gën a kowe ak the second one bi nga xam ne dafa receive number bi gën a kowe tamit ñoom ñooy dem si second election bi loolu leer na su ko defee moo tax ñuy wax ne fokkee na si ñoom rek am lu ëpp juróom fukka ak dara juróom fukki % maanaam téeméer bu nekk rek juróom fukka ak benn ak lu tegal ku ko ci am rek
léegi kooku la ñoo mën a jël ne kii moo gagné réew mi so te loolu amul ci 1997 constitution bi mu ne fi ñoo declare winner of the presidential election mu ne Independent Boundaries and Electoral Commission bi moom tam si lu mu gën a gaawee dina def li nga xam ne moom si lu passé wut juróom ñaari fukki waxtu ak ñaar 72 hours after the bu nga xamante ne tëj na dina declare results of the winning election maanaam ki nga xam ne moo win moo gagné pour nekk njiiti réew mu ne dina deliver a written notification of the result to the Chief Justice yónnee ko ki nga xam ne moo nekk président bi moo toog si jamono boobu ak ki nga xam ne moo nekk Chief of Justice maanaam muy njiiti li nga xam ne moo amee ñuy dogal maanaam luwaay réew mi ak ki nga xam ne moom lañ déclare winner moom tamit dañ ko binda su fekkee ne kooku tamit nekkul li nga xam ne moom moo di président bi toog kon lii yëpp ba tey nekkul ci 1997 constitution bi kon loolu mooy li nga xam ne ba tey li nga xam ne moo di draft constitution 2020 bi indi na ko kon ba tey li nga xam ne mbokk yi moom draft constitution bi ba tey mu ngi ko indi ci li nga xam ne moom mooy tànni ni président bi doxali ni président bi kon ba tey mu ne ki nga xam ne moom moo di président bi su fekkee yàlla dafa def mu waroon a génn àddina comme death of the président balaa mu war a jël office gannaaw bu mu gañee balaa moo jël office bi mu ne passé bi nga xam ne moom lañ declare winner of the election su fekkee dafa gaañu balaa moo jël office bi ci section 99 of the 2020 draft constitution ñu ko ooyee di president elect mu ne kooku tamit balaa am before the speaker is elected to assume office chief justice moom la ñoo swear as an acting president until the day nga xamante ne National Assembly bi elect nañ speaker ndax bu ñu fàtte ne président bi suñ ko jëlee dañ ci dee teg beneen ki nga xam ne moom moo di beneen at bi ñu am speaker waaye mu ne su fekkee ne speaker bi nekku moom tam before the speaker is elected to assume office kon kooku chief justice bi moom la ñu swear in mu jël ba nga xam ne National Assembly elect nañ speaker in which case the speaker moom tamit nañ ko waatloo moom tamit gannaaw bu chief justice bi waatee ba jël office président bi tamit speaker bi nañ ko waatloo moom tam mu nekk acting president in place of the chief justice mu nekk njiiti réew mi kon lii tam ba tey li nga xam ne moo di 2020 bi indi na ko mu ne di Independent Boundaries and Electoral Commission dañ def fresh election pour président within 90 days si li nga xam ne moom moo di 90 days so 90 days boobu noonu dinañ def président dinañ ootewaat beneen election maanaam ñu def loolu nga xam ne moom moo di tànnaat beneen président mu ne ki nga xam ne nag under section 100 of the 2020 draft constitution section 100 mu ne lii nga xam ne moom moo di assumption of office of the president dafa wax ne ki nga xam ne moom lañ declare the winner of the election dafa war a assume office on the day after the date of the expiry of the incumbent bés bi nga xamante ne ki nga xam ne moo toog waxtoom jeex na si la war a jël office am moom nekk président nekk njiiti réew mi mu ne waaye ku nga xam ne ba tey moo gagné élection bi balaa moo assume office dafa war a dem def lu ñu ooyee waat mu ne ku nga xam ne tam ba tey moom moo nekk gagné président bi moom tamit balaa ñu koo déclare balaa ki nga xam ne moom moo gagné président bi su fekkee dafa am any reason moom tamit waxaguñ gagnéem balaa kële di incumbent bi office am di jeex di winner kan assume office mooy ki nga xam ne moom moo gagné mu dem jël office bi wala chief justice bi moom tamit moo faa nekk su fekkee ne speaker nekku fa bañ swear in an acting president until the speaker is elected so maanaam ba tey li moo wax foofu rek mooy ba tey président su fa nekkul rek vice président nekku fa rek speaker moo faa nekka ndax speaker balaa chief justice kon loolu la indi foofu noonu mu ne ba tey challenging the validity of the election of the president loolu ba léegi niñ ko dee waxee rek ki nga xam ne moom moo di winner registered political party or independent candidate su participate in election pour président bi moom tam mun naa apply si Supreme Court bi pour li nga xam ne moom moo di su nanguwut si gañmaay bi ne président bi gagné na moo def petition within 10 days fukki fan bi nga xamante ne oote nañu results Supreme Court bi ñoom tam balaa fukki fan ak ñeneen dinañ def li nga xam ne moom mooy dañ file petition
def loolu def petition bi fekkee ne ñoom tamit diñ ko file within 14 days gannaaw di petition ñu waxtaan ko ñu def li nga xam ne ñoom ñooy saytu ko seet li nga xam ne mooy di final décision bi su ko defee loolu noonu tamit ñu daal di ko def li nga xam ne moom tamit nañ ko aate suñ ko aatee moom tamit mu loolu ñu terewut ki nga xam ne moom tamit moo di président bi ba tey nañ ko swear in mu nekk li nga xam ne moom moo nekk président mu ne wa tamit Supreme Court bi suñ determine that the election for the presidency is invalid independent and bounded condition moom tamit nañ conduct beneen fresh correct election gannaaw bu nga xamante ne within 90 days within juróom-ñeneen fukki fan gannaaw boo xamante ne président bi nga xam ne moom lañ njëkkoon a déclare bi na moom swear nañ ko in ba pare waaye wax na tam nekk fii tamit mu ne ba tey terms and conditions yi nga xam ne moom la ñoo électé président bi muy li nga xam ne mooy part 4 mu ne ba tey li nga xam ne moom moo di part 4 mu ngi wax ne li nga xam ne terms and conditions of office of the president section 102 mu ne term of office of the president mu ne si president shall hold office for a term of 5 years. No person shall hold office for more than 2 terms of 5 years, each, whether or not the term are consecutive. Maanaam foofu mu ngi wax ne ba tey président bi term bi nga xam ne mun na ko toog mu ne benn président du fi mën a toog lu ëppa ñaari term yi juróomi at more than 2 terms of 5 years. mu ne ndax ñaari term yi su fekkee dafa nekk consécutif maanaam bu continuer nekk tegalante wala mu nekk loo xam ne dafa am xaaj waaye nag benn président waruñ ko fee swear ñaari yoon maanaam toog 2 terms of 5 years mu ne the life of National Assembly suñ fi nga xamante ne dafa yokku ko period because of any reason mu ne term of the president bi dem nañ ko extend for the same period loolu moom moo 1997 ñoo fa nuróole waaye li 1997 bi amul mooy ne benn président mënut a toog fii for a term of more than 2 terms of 5 years loolu 1997 constitution indiwu ko 2020 constitution yi moo indi loolu pour emale li nga xam ne bu leen fàtte li ma leen liiraloon ci commencement bi si start ni waxtaan bi mooy ne rek ne li nga xam ne moom lañ war a dundee moom lañ war a nekkee moom la réew yi nga xam ne ñu ngi am développement sustainable development war a dundee maanaam président bañ a toog si toogu lu yàgga du am ay téeméeri ay ñaar fukki at ak ñetta fukki at yooyu moo tax loolu nga xam ne loolu la 1997 bi indi woon ba nga xam ne indi woon na sax lii waaye gannaaw gi ñu wécci ko génnee ko kon bii la 2020 bii nga xam ne moom moo di constitution jamono biñ toll nii indi pour ñu demee ko nga xam ne dinañu dimbale ci lii nga xam ne moom lañ war a nekkee doxalee ko suñu réew pour am li nga xam ne moom mooy di sustainable development unity transparency accountability ak li nga xam ne yëpp moom mention naa ko ci commencement yi waxtaan bi kon mbokk yi li nga xam ne ba tey moom lañ nekk nii rek muy di terms and conditions of office of the president waxtaan wi ñu ko defee ba tey fii ci askani Gambia radio man seen xarit seen doomi ndey Dudu Ndaw maa nekk fii di waxtaan ak yéen di leen defal li nga xam ne mooy comparison yi 1997 constitution bi ak 2020 constitution bi nga xam ne moom lañ leen indil ba tey di leen wax rek di tax ñu war a indi li nga xam ne moom moo di draft constitution 2020 kon li nga xam ne ba tey moom moo di term of office of the president suñ ko yokkee maanaam gannaaw bu ñu yokkee National Assembly dinañ ko yokkal kon ba tey independent boundary commission ñoom tam ñoo dee mun a jàpp ñoo la new date for president within the period pour ñu def election pour beneen président waaye li nga xam ne moo di obligation of the president maanaam ki nga xam ne moom moo nekk président réew mi section 103 si li nga xam ne moom moo di 2020 bi ba léegi dafa indi disclosure obligations loolu daf ko indi 2020 bi moo ko indi mu ne within ñetti weer balaa assume office bu mu jëlee office dafa war a won to the anti corruption commission lim am liabilities business am interest si lim nekka ak li nga xam ne loolu la nekka loolu looy dox ci ak moom mi nga xam ne mu am na si maanaam loxo yëpp so assets yi nga xam ne maanaam am yeeg liability warugal yeeg interest yi mu am yëpp ak moom ak jabaram yëpp dañ ci war a wone kon loolu yëpp indi na ko kon li nga xam ne within 3 months of leaving office disclosure of anti-corruption commission all liabilities assets and business interest moom tam ba léegi yooyu yëpp war na koo indi war na koo wone
moom ak moom nga xam ne moom moo di président réew mi ki nga xam ne moom tànn nañ ko pour mu nekk njiiti réew mu ne all liabilities assets and business interests moom tamit ci yi nga xam ne moom ak jabaram yëpp moom tam am nañ ko wala mu ngi dox ci seen tur yooyu yëpp war nañ koo wone mu ne moom tamit ba tey gannaaw bu nga xamante ne jël na office and moom tamit mu am any business interest wala moom mu am any soxla boo xam ne daal maanaam war na ko wone ci business am transfer business wala any lu mu munti doon loo xam ne rek ne daf ci bokkate bokkut ak liggéeyi présidence bi mu ne moom tamit daf ko war a def li nga xam ne moom président bi dina ko wone te dinañ ko doxal ci doxalin boo xam ne moom tamit business interest yi ak yeneen yi nga xam ne mu ngi ci nekka moom dañ ko war a transfer di business interest yi nga xam ne moom tamit dañ ko doo doxalal nga xam ne mu ñooñu tamit moom du am loxo du ci nekka du ci am dara lu mu cee def keneen ko koo doxalal mu doxalal ko boppam nga xam ne moom nekkul ne moom mi nga xam ne moom mooy njiiti réew mi daf koo doxal su ko defee loolu dina nekk loo xam ne dina demin si yoon demin boo xam ne dafa ànd ak li nga xam ne moom moo di yoon lu waaye réew mi mu ne li nga xam ne nag soo nekkee président yi réew mi moom si section 104 draft constitution 2020 wax na ne président bi moom war si time bi nga xam ne mu ngi nekk président restriction regarding office of the president moom dafa ne président bi waruta amee any other private or public office other than maanaam li nga xam ne moom mooy di duty of office am mu ne moom tamit office am bi information bi nga xam ne wala moom tam warut a use office information bi nga xam ne dañ ko óolu dénk ko ba pare mu war koo jël si official capacity pour moom njëriñam directly wala indirectly wala muy def loo xam ne dafa def li nga xam ne moom moo di office of the president si loo xam ne dafaa nekk conflict ak dafaa nekk loo xam ne dafaa indi problème maanaam si li nga xam ne moom maanaam mooy liggéeyam ak waru garam si biir liggéey bi nga xam ne moom moo di office of the president mu ne kooku nga xam ne tam ba tey moom moo di président réew mi mu ne moom tamit waruta advocate wala mu ootee dara loo xam ne dafaa yokka wala muy dooleel loo xam ne si benn boor loo xam ne dafaa nekk directly wala indirectly any organisation wala institution boo xam ne dafaa nekk charity wala mu nekk foundation wala mu nekk anything loo xam ne dafaa yokka maanaam li nga xam ne moom mooy civic of charitable or nature yooyu yëpp waru see bokka mu ne président mi nga xam ne tam moo nekk njiiti réew mi ci section 105 mu ne immunity of the president from legal proceedings mu ne loolu ba tey président bi moom ki nga xam ne mu ne moom tamit his or her tenure during the office time te nekka du liable si benn proceeding in his or capacity relating to performance of the function of his office waaye mu ne di office mu ne maanaam tamono bi nga xam ne mu ngi nekk président maanaam kenn mënu koo teg daan kenn mënu ko yóbbu si court si waaye office of the president shall not be immune mu ne waaye office of the president waaye office bi si waxam moom président bi mënuñ ko yóbbu court waaye office bi si waxam office of the president shall not be immune maanaam office of the president mën nañ ko yóbbu court to orders of the court so immunity to the orders of the court concerning the rights and duties under this section so anything loo xam ne rights and duties la maanaam office of the president which is office of the president boo utee na ak président bi si boppam so ñu ko mën a président bi si waxam duñ ko yóbbu court si jamono bi nga xam ne mu ngi nekk njiiti réew waaye office of the president immunity si orders yooyu noonu te lii tamit ba tey 2020 bi moo ko indi mu ne di 20 person shall not after leaving office of the president be liable to be sued for any act or omission done in his or her capacity during his or her tenure as a president but shall otherwise be immune waaye mu ne immunity bi jamono bi nga xamante ne mu ngi nekk président bi bu mu jeexalee office bi kenn mënu koo yóbbu si yoon si loo xam ne def na ko wala wax na ko si jamono bi mu nekkee président ba tey 2020 bi mooy wax nii waaye mu ne di immunity bi granted to the president section B mu ne after the presidency leave office mu ne external maanaam eggul ci dara loo xam ne daf ko commit si li nga xam ne moom moo di offense boo xam ne daf ko commit si jamono bi nga xam ne mooy nekk ab presidency maanaam immunity bu mu munti amit immunity bii ñu ko jox eggul ci offense boo xam ne daf ko commit si jamono bi nga xamante ne mu ngi nekk président so mënuñ koo suu waaye offense boo xam ne daf ko commit loolu
amul si immunity offense la suñ ko waxee mooy loo xam ne dafa nekk loo xam ne dafa méngoowut ak lu waaye réew mi te war nañ ko fosee mën a teg daan kon immunity bi the immunity granted to the president under this section shall not after the presidential office extend to any offense the president committed during his or her tenure in office kon loolu la wax fii kon loolu ba tey loolu 2020 indi na ko mu ngi diggalal ne rek ne li nga xam ne ba tey immunity la président bi la mu ne loolu mënuñ koo emale foofu maanaam président bi génnee office sax lépp comme affaire moo xam ne def na ko si jamono bi mu nekkee président mun nañ ko faa teg daan maanaam mun nañ ko faa oo ci li nga xam ne moom moo di attekaay yi ñu dal di ko teg daan atte ko wala ñu laaj ko si li nga xam ne moom la def si jamono booba nga xam ne mu ngi nekk njiiti réew mu ne waaye lii ba tey mu ne lii ñu wax nii yëpp bu mu prevent National Assembly bi from impeaching president maanaam for obstructing justice mu ne lii ba tey extended to the crime for which the president may be prosecuted under any treaty su fekkente ne the Gambia is a party of which prohibits such immunity mu ne loolu yëpp terewul National Assembly mun nañ koo impeach terewul tam National Assembly bi mun nañ koo prosecute su fekkee ne dafa nekk si anything loo xam ne dafa bokk si treaty boo xam ne Gambia daf si bokka te immunity mënu ko see am mu ne loolu tam buñ ko faatee mu ngi diggalal loolu nga xam ne moom moo di 2020 draft constitution bi mu ne nit ki nga xam ne ba tey moom moo cease to hold the perform the office function of the president mu ne kooku tamit te mu nekk ci party any legal proceedings mu ne time bi nga xamante ne mu ngi am immunity from legal proceedings yi kooku tamit moom tamit duñ ko count for the purpose of applying any rule waaye moom kooku tamit ba tey am na limitations maanaam am na fu moo mun a am loo xam ne maanaam lii nga xam ne moom moo di function of the office of the president nekkul ne dañu am total immunity ci li nga xam ne moom lañ wax fii mu nekk ba tey vacancy in the office of the president loolu mooy su fekkee ne président bi dafa kii na àddina wala mu nekk koo xam ne dafa resign si ay yeneeni mbir yoo xam ne wala mu nekk koo xam ne ba tey dafa nekk to hold office dafa dañ ko génnee si office am parce que si yeneen mbir yoo xam ne xëy na comme misconduct wala impeach wala other things mu ne di président office am bi dafa war a vacant mu ne vice président bi or the vice président bi unable to assume office the speaker moom mooy jël wala speaker bi mënut a assume office the acting as an acting president if any of the region speaker is unable to assume nekk foofu mu ne kooku tamit ba tey chief justice bi mooy jël mu ne the office of the president becomes vacant independent boundary commission dinañ oote li nga xam ne moom moo di election within 90 days dinañ oote election suñ ootee election ñu dem election comme li nga xamante ne noonu lañ ko tëralee ñu tànn beneen président ci li nga xam ne moom moo di ba tey jamono yi nga xamante ne oote nañ beneen bés ci juróom-ñeneen fukki fan pour ñu tànn beneen président kon mbokk yi li nga xamante ne ba tey moom lañ leen indiloon muy waxtaan wi nga xam ne moom moo di comparison of li nga xam ne moom moo di 2020 draft constitution bi ak 1997 constitution bi mu ne ba tey li nga xam ne moom moo di fiñ toll nii si waxtaan bi di wax rek ne draft constitution 2020 bi ak 1997 constitution bi suñ ko compare si li nga xam ne moom moo di mbiri présidence bi di nga gis ne draft constitution bi indi na ay mandarga yu bari yu rafet yoo xam ne ba tey moom 1997 bi indiwu ko kon loolu ba tey rek pour gën a yóbbu mbir mi ci li nga xam ne moom moo di kanam maanaam gën a def li nga xam ne moom moo di jaarale mbir mi yoon waaye duñ def lu mooy rek bàyyi leen fii nga xam ne ngeen waxtaanee ba beneen jamono suñ fi dellu see jekkali fi nga xam ne foofu lañ amoon ci li nga xam ne moom moo di draft constitution bi 2020 bi ak li nga xam ne moom moo di 1997 constitution bi ak li nga xam ne nag coppeeku bi nga xam ne am na si muy li nga xam ne moom moo di 2024 draft constitution bi nga xam ne tey moom la ñoo wax ne di cabinet constitution bi nga xam ne mu ngi taxawagum yóbbaguñ ko si nekk député yi lan la uutee ak ñaar yi nga xam ne moom lañ leen fi tuddal kon mbokk yi ñu ngi leen a bàyyi di leen ñaanal yàlla di sàkku si yéen ñaan di wax ne ñu jox leen dig daje
ba beneen talaata wasalaam man seen xarit seen doomi ndey Dut Ndaw maa ñëwoon tey rek dafa leen defal constitutional analysis bi ci askani Gambia radio di ñaanal ñëpp déglukat yi ak képp ku ne xam ne yaa ngi si biir réew mi ak si biti réew di ñaanal Alaaji Saliou Njaay nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moo di host bi nga xam ne moo nekk ci askani Gambia radio ak képp koo xam ne yaa ngi ñëw fii si radio bi di yokk ci liggéey bi di jàppale ci liggéey bi kon ñu ngi laa ñaanal yàlla di ñaanal ñëpp di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu